salaamaaleykum mbokki internautes yi njiital réew mi le président de la nation Macky Sall et son première dame Marème Faye Sall doon amal benn doxantu ci corniche bi ngir lan ngir saytu Sénégal yi naka la ñuy dundee ci corniche boobu ñu doon doxantu ñu tase teeg ñenn ci sénégalais yi ñoo xam ni bokkuñu sax parti seen réaction ak seen waxtaan. waaw fond bi dafa yàqu waaw monsieur le président di lay ñaanal baax na waaye nag boo koy parti di lay ñaanal yàlla defal la jàmm. président di ko am de amul laa xañ jàmm dina am jàmm dem soow. ñoom ci parti bi lañ jëm ñoom it dinañ ñëw. wuy Marie wuy Marie wuy première dame. non wuy première dame. wuy première dame. wuy première dame. kanam gu belli di reetaan ànd ak mbégte moom la def moom njiital réew mi ànd ak son première dame Marème Faye Sall moom président Macky Sall jóge sa la mu nekkoon di ñàngal waaye daal di tàbbi si leneen lu bees mooy mbégte di reetaan lii nag question la dafay waaj ngir dem 3e mandat wala dafay waaj ngir jox Sénégal yi seen pouvoir en tout cas moom mi la di président Macky Sall mois bi ñu nekk gis nañu bu baax ni muy changer régime bi lan la question la. c'est bon. président. président gars yi kontaan nañu. dégg nga. waaw jërëjëf tam nee na mu ngi lay nuyu daal mais jëlee téléphone bi. lii da ko war di def de temps en temps chef lii da koy def de temps en temps. Macky ah. Allez, président dafa bëgg génn avancé tuuti. ni nga ma dem nii mu dem.